képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. salaamaaleykum mbokk yi ëllëg ak jàmm ci la suñu réew di amal li nga xam ne nii moo doon feetu indépendance di itam juróom-benn fukkeelu at bi ak ñaar ci loole nag moo waral ma leen di ndokkeel di leen sargal di leen delloo njukkal waaye itam di leen jox seen wàcci waaye ci loolee nga xam ne ni moo doon xew-xew bu mag boobu waaye nag ñi nga xam ne ni ñoo doon suñu gaynde yi yëngatu ci wàllu football te ñu def jàlloore ju rëy ji nga xam ne ni dafa tax ñu ne guléet lañ la tax ñu ne guléet moo di Coupe d'Afrique bi ñu indil day ñooñee nag ñu yelloo li nga xam ne nii moo doon sargal ak njukkal ak ndokkeel gu leen réew mi di ndokkeel boog itam di leen ndokkeelati ndax kat yemuñu foofu ndax gannaaw ba nga xamante ne ni gagné nañ Coupe d'Afrique boobu amaate dina itam leneen loo xam ne ni def nañu ko mu di suñu ñaareelu yoon ñu war a bokk ci ñaari diir yoo xam ne dañoo tegloo bi maanaa ba ñu amee Coupe du monde bi ñu génn tegaatuñ ci lenn ñu daal di ciy delluwaat ci boobee Coupe du monde te dara doxu ci suñu diggante nee na loolee nag lu jar a bàyyi xel la lu rëy la jaloore la loolu nag doon na loo xamante ni itam fokk ñu sargalaat ci itam suñu gaynde yooyu sargal suñu gaynde yi sargal ki nga xam ne moo leen di tàggat ak sargal mbooleem ñi ñu leen dénk te ñu ànd ak ñoom ci liggéey boobee tey li nga xam ne itam moo doon fañ leen war a jaarale ci aw yoon ak nañ leen war a yiire ak nañu war a ànde ak ñoom itam ñu ànd ak ñoom yu àndeen bu rafet boobu moom itam njiitu réew mi xam le ne ñoom nag du ñu yem foofu ndax ñi ngi wéy di leen ñaanal ndax gannaaw ba ñu qualifié ci coupe du monde bii ñuy dëgmal incha allah loolu nag dafay yell lool ngir ñu mandargaal leen taxawu ak jàppale gi nga xam ne dañoo fas yéene abada di leen ko jàppale di leen ko taxawu moom itam njiitu réew mi nee na xam ngeen na nag suñu réew dafa am cër boo xam ne bu mag la bu am ci déndu Afrique mu nekk Union africaine ndax suñu réew moo ko jiite kon nag nee na ci taxawaay boobee ak cër boobee nga xam ne moom lañ cëral suñu réew ci lay sargal itam ñëpp ñi mu bokkal déndu Afrique di leen itam njukkal di leen xamal ne nag cër bi nga xam ne moom lañu def dinañ def si kéem kàttan ngir wal leen luñ ko yelloo la tey war nañu itam luñ mën a sas li ngeen ñu sas suñu war a mën a bay la loolee nag dinañ ci ànd ak mboolem ñi mu ci war a àndal moo njiitu réew mi nee na at mi nga xam ne nii moo doon at mi ñu nekk te itam ñu war a amal ëllëg suñu fête indépendance dafa am ñaari xew-xew yu mag xew-xew diine yu mu te itam war a amal ëllëg lii moo di weeru koor dafa am ñaari xew-xew yu mag yi nga xam ne itam diine yu mu jamonante labbe lii moo di weeru koor na ay jamono yi ne jamonoy ñaan li nga xam ne itam jaamu yàlla jamonoy delloo suñu borom moo waral itam na ay jamono yoo xam ne jamonoy ñaan jamonoy jaamu yàlla jamonoy def nga xam ne itam war nañ suñu kem kàttan loo xam ne ngir dolli ñaan ngir dolli ñaan ak dal jàmm ngir li nga xam ne dal moo doon benno ak moo doon benno ak lëngoo gi nga xam ne moom suñu réew benno ak lëngoo jiitu réew mi itam xamal ne ren jii nag li ñuy wax défilé bi daanaka dayoo ba mu doon am nag du ko am ndax kat ku nekk xam ne liggéeyu BRT bi maanaa yoon wi nga xam ne nii itam buñ ci ba yegg jàmm day gën a yombalal li nga xam ne moo doon dem beeg dikk bi ak saxaar ak wagon ya cay nekk nee na loolu moo waral ñu am ay liggéey yu ñu amal ci dëkk bi ak barab yañ ko doon defee ba tax na foofee duñ fa mën a amale li nga xam ne nii moom moo doon défilé bi waaye nag défilé bu yemamaay moom du mën a ñàkk ca fi nga xam ne moo doon place de l'indépendance nga xam ne dañoo tegloo njiitu réew mi maanaa ba ñu am ba yegg jàmm day gën a yombale li nga xam ne moo doon dem beeg dikk bi ak saxaar ak wagon ya cay nekk nee na loolu moo waral ñu am ay liggéey yu ñu amal ci dëkk bi ak barab yañ ko doon defee ba tax na foofee duñ fa mën a amale li nga xam ne nii moom moo doon défilé bi waaye nag défilé bu yemamaay moom du mën a ñàkk ca fi nga xam ne moo doon place de l'indépendance ndax kat jaayante lañ defoon joxe itam seen bakkan joxe seen doole joxe itam wane seen njàmbarte fa nga xamante ne ni itam foofee lañ leen soxlaa woon ba ñu dégg ci li nga xam ne nii moo doon waaw góor kon nag nee na bu ñu tollee du mën a ñàkk ci fi nga xam ne moo doon ndax kat jaayante lañ itam moom lañ war a am ku tudd feet gi itam tudd li nga xam ne nii moom moo doon armée bi nga xam ne nii li dale ci kilifa yu mag yi ba ci ñi diggu doomu yi ba ci ñi nga xam ne itam ñoo doon soldat yi nga xam ne itam dañuy doog a engagé ci armée bi ñoom ñëpp la ñuy bokk di leen sargal di leen ndokkeel di leen delloo njukkal waaye itam di feddali suñu kóllëre ak ñoom ndax bu ñu nelawee ba yandoor ak bu fekkente ne itam dañoo am loo xam ne itam ak dal la gu ñuy am bay mën a dem ak a dikk ñoom ñi nga xam itam ñooy xippi seen bët suñu ñi nelaw itam ba yandoor ñoom ñooy xippi ak itam di taxawu ci li nga xam ne moo doon suñu kaaraange ñooñu kenn amul seen ak pay kenn amul itam li nga xam ne nii moom moo doon daanaka jaajëf ju doy dañu leen war a jaajëfal ku leen tudd itam tudd ñi nga xam ne itam fu ñu demee léeg-léeg ci yenn barab yi di fa am ay gaañu-gaañu ñooñee nag mi ngi leen di massawu di leen ñaanal ñu am li nga xam ne nii moo doon ak tan la ba mën a dellu itam ci seen ak njaboot ba it li nga xam ne itam moom moo doon affaire yi ñu amoon ñu am gu ko ëpp
ba tey ñi nga xam ne nii ñoom ñoo doon kaaraange gi am na ci ñoo xam ne dañoo nekk ci bitim réew ñu yónni leen fa ñu am itam liggéey boo xam ne dañ koy def ci tuuru Sénégal ak ci tuuru dénd Afrique ak tuuru àdduna bi yëpp ngir jàmm mën a dellu si fépp nee na ñooñu itam yell na lool ñu sargal leen jaajëfal leen ñi nga xam ne itam ñoo doon suñu wàllu kaaraange takk der yi nga xam ne léeg-léeg defkatu mboosóor yi nekk ci itam yenn bërëb yi nekk ci itam ci yenn gox yi nekk ci li nga xam itam moo doon yenn dikk yi ñu diggale ak yenn réew yi nga xam ne nag léeg-léeg ñooñu jekkoo jëf joo xam ne nii jëf ju mat a ju ñàkk mën a def la nee na ñooñee nag nga xam ne nii ñooy jëflante ak ñoom fokk itam ñu leen di jaajëfal loolu sax ci la ne tonn moom njiitu réew mi ne nag dafa am ndigal loo xam ne dañu koo jox ñi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéey boobee te itam ñu doyloo leen rafetlu seen liggéey bi maanaa daal nañu fexe ba lépp loo xam ne nii moo doon lañ leen sas ci wàllu woowu sargal bu amul ab di leen njukkal itam ndokkeel lu amul ab ñoom ñoo nga xam ne nii ay jàmbaar lañ leen tuddee loolu nag duñ ca yem rek ndax nee na li nga xam ne moo doon seen jumtukaay ak seen matuwaay dañ koo war di yokk saa suñu soxlaa lenn bala ñuy am li nga xam ne ni moo doon seen xemmemteef googu bala ñu koy teg ci suuf ñu gën cee leen ca taxaw gën leen itam dooleel nga xamal nag bu baax itam cër ba ñu am ak nañ leen war a fonk ak liggéey bu tanaw ba nga xam ne ni moom la ñuy liggéey ba tax na dara moom duñu tumranke lenn lépp lu jëm ci ay jumtukaay ki matuwaay ñu jox leen ko ba mu mat sëkk ba seen xel gën a mën a dal ci fànn yëpp ak ci itam anam yëpp ba tey nee na ren jii nag li nga xam ne ni moom la ñu jël di ko waxtaane ci at mi mu di ñi nga xam ne ñoo doon takk deri kaaraange gi ak li nga xam ne moo doon tolluwaayu jamono ak suqaleek yokkute li nga xam ne itam moom moo doon méngale gi ñu war a mën a méngale ak méngoo gi ñu war a mën a méngoo ak jamono ci tolluwaayu adduna bi nee na loolu nag bokk na ci li nga xam ne nii moom moo doon itte ji ñuy waxtaane loolee nag ku koy wax ba tudd kaaraange gi tudd nga ñu ko mën a tudd ndax ñoom dañ cee yàgg bay seen waar ndax ñi ngi fàttali ko rek jamonoy Covid 19 liggéey bu am solo biñ ci def taxawaay biñ ci def moo xam ñoom seen njàmbaar ak seen xam-xam ak seen manoore ak itam ak bëgg gu ñu bëgg seenum réew ak jaayante gu ñuy jaayante seenu réew ku nekk xam na ne lii nga xam ne nii moo tax itam ñu am liggéey bu am solo bu ñu def ci Covid 19 bi kenn mënu koo tudd te tuddul kaaraange gi ak nañ ci jàppale ak nañ ci taxawee ak nañ ci wane itam bëgg gu ñu bëgg seenum réew loolu nag mu doon liggéey loolu itam mu doon aw waar aw doon itam sas woo xam ne nii dañu koo sas suñu kaaraange gi te saa su nekk itam ñoom ña nga cee am liggéey boo xam ne nii képp koo xam ne nii gis nga tool ba ñu bay dañ xam ne itam tool bu set wicc la ñu bay ba tey moom njiitu réew mi xam ne ne léeg-léeg nag moo waral sax lenn yoo xam ne itam ay nas la ak ay naal yoo xam ne dañu koy amal fii ci suñu réew ak ci yéen itam di nisak ak di ko naal ngir lépp loo xam ne nii mooy gën a dëgëral suñu kaaraange daal ba dara doon loo xam ne nii lu cay sooxe bañ cee am nee na loolee doon na suñu bëgg doon na itam suñu waar woo xam ne itam ñun ñëpp ciy bokk di ci liggéey ku tudd itam matuwaay tudd jumtukaay di nga fàttaliku li nga xam ne ci wàllu gendarmerie lu toll fukk ak ñaar yoo xamante ni ay bërëb la yu ñu leen jagleel ay soldat ay gendarme nekk fa ñu leen di dooleel jox leen itam ay jumtukaay wàllu police bi itam lu toll fukki commissariat ak benn yoo xam ne nii daanaka liggéey nañ ko fi ak ñett poste de police bi maanaam ay bërëb yoo xam ne ni itam ay kilifay police ak ay seen njaboot ñoo fay nekk bi maanaam seen njaboot ñoo naan policiers yi ñuy jaboote doon itam ñuy wéy ci seen i kilifteef ñoo fay nekk di liggéey loolu itam dara waralu ko loolu kaaraangeeg réew mi nga xam ne nii ak afiya ak itam dal gi nga xam ne moom lañ bëgg ci réew mi te ñu am waar wuñ cay bay loolee dara bañ a dox seen diggante ak loolu nag ku nekk xam ne ne jumtukaay yooyu dina tax lool li nga xam ne ni moo doon léeg-léeg defkatu mboosoo rek defkatu ñaaw te fi nga xam ne nu nekk la ñuy wanee seen bopp ak ñi nga xam ne ni itam daanaka jàmm taxu leen a jóg ñooñu ñu am jëflante goo xam dañ koy jëflante ak ñoom nee na weeru janvier wi ñu génn bi maanaa ci at mi bi nga xamante ne nii daanaka teru na ku nekk mi ngi fàttaliku li nga xam ne moo doon dénkaane ak taxawaay bi nga xam ne nii moom lañ am ngir lépp lu jëm ci suñu wàllu koom ak suñu wàllu nekk itam ñu am jéego yu ñu ci def loolu mi ngi ko ci doon junj ci waxtaanam woowee ñu génn waaye itam li nga xam ne nii moo doon ay jumtukaay yoo xam ne dañ koo nas taxawal ko am na ci loo xam ne nii ak liggéey yoo xam ne liggéey yu mucc ayib la yu ñëpp mën a teg seen bët day nee na loolu ba tey gis nañu ko la cay benn moo di stade bi nga xam ne nii moo doon stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio ak pont bi nga xam ne nii moom la ñu dippee Nelson Mandela ca Foundiougne ak li nga xam ne itam moo doon pont bi nga xam ne itam moo nekk fii ci Cambérène waaye itam yemuñu foofu
am na leneen loo xam ne ni ay sémb la ak i naal ak itam mébét yoo xam ne ni am nañ ko ba tax na itam gis nañ ko ñaareelu pàccu TER bi nga xam ne nii tàmbali nañ liggéey bi waaye itam BRT bi nga xam ne nii daanaka am na ci taxawaay boo xam ne nii taxaw nañ ko ci wàllu liggéey bi te ku nekk ci teg ci bëtam waaye autoroute bi nga xam ne nii nag mooy jógewaat Mbour jaar Fatick dem ba Kaolack te liggéey bi itam ñu song ko loolu gis nañ ko ci wàllu tali ak itam ci wàllu yoon nee na nag dafa am loo xam ne nii daanaka ay itte la itte joo xam ne ni itam ay mébét laa ki naal ak loo xam ne itam yéene ju ñu am la yéene jooju bokk na ci lépp lu jëm ci wàllu ndaw ñi lu ñuy yokk bokk ndax daana ci boppam moo dajul suuf ak li nga xam ne moo doon seenum xëy ak li nga xam ne itam moo doon taxawaay biñ ci am nee na loolee nag xëyu ndaw ñi nga xam ne ni itam programme bu mucc ayib la buñ taxawal ku nekk xam na ne ñu dugal ci lu tolloog ñeenti téeméeri milliards ak juróom fukk yoo xam ne nii lépp ci diiru ñetti at la ngir lépp lu jëm ci wàllu ndaw ñi ak seen wàllu xëy kenn bañ a am itam loo xam ne da nga koy tumranke ci wàllu woowu ñu laa di leen ciy jàppale am bànqaas yu ñu koy jaareel nag lu ci mel ni ANPEJ lu ci mel ni ADPM lu ci mel ni FONGIP lu ci mel ni FERA lu ci mel ni Promoville ak lu ci mel ni itam AGETIP ak 3FPT ak li nga xam ne itam moo doon lëngoo gi nga xam ne moom la nguur gi di lëngoo ak ñenn ñi nga xam ne itam dañoo yor ay këru liggéeyukaay itam nekk ci privé bi ba tax na loolu yëpp buñ ko boolee daane ko xayma ko ba itam wàcce ko dina doon lim boo xam ne itam lim bu takku la ñu koy dugal ci wàllu càkkeef bi maanaam environnement ak wàllu itam nekkin ni ci wàllu jaww ji ak li nga xam ne moo doon wàllu wér-gi-yaram wàllu itam dem ak dikk bi tourisme bi ñëw gan ñi fii ñëw ak wàllu kaaraange ak li nga xam ne itam moo doon daanaka tàggat gi ñuy tàggat ñi ngir ñu am yenn jikko yi service civique national ak wàllu animation éducation bi nga xam ne ni itam socio éducatif bi nga xam ne itam lépp lu jëm ci wàllu gën a xamal nit ki nekkinam ak na mu waree toogee ak na mu war di defaroo loolu yëpp doon na loo xam ne ni ay liggéey la ay doon loo xam ne itam am koppar yi ñu ca dugal gis nañ ko am na itam loo xam ne ni jural nañu ko ci ay xëy ndax bu ñu xoolee loolu lu tollook ñeent fukki junni ak juróom benn junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñaar ci wàllu xëy jur na ko lu tollook itam fukki junni ak ñaar ci wàllu bong bi maanaa ñoo xam ne itam dañ leen di xamal ne kat am na taxawaay boo xam ne taxaw nañ ko mën nañ leen itam am tàggat gu ñu leen tàggat dugal nañ ko ci waaye itam lu tollook juróom-ñetti fukki junni ak juróom benn junni ak ñaar fukk ak ñett ci ñoo xam ne nii am nañ lu ni mel ba ñu jagleen leen lu ni mel loolu moom doon na loo xam ne nii lu ñu gis la ba tey ci wàllu tàggat ak ci wàllu taxawaay nee na lu ci am solo ngi nii benn moo di wàllu li nga xam ne nii moom moo doon wàllu mbéyum dër mi ñaareel bi itam ci wàllu hôtel yi ñu cay tàggat ñetteel bi itam ci li nga xam ne moom la ñu dugal ci lépp lu jëm ci wàllu yeerum ginaar ak lu ni mel nee na nag loolu ak li nga xam ne itam moom moo doon wàllu ñay taxaw yenn reste yi loolu yëpp am na taxawaay ak itam jàppal ak itam buntu yu ñu leen ca tijjal la ci benn misaal la lay nekk ca jama misaal la nekk ca ceeb misaal la nekk ca jam ñaajo misaal la nekk ca gàndoo ak Sigicoor ak fukki bërëb ak ñaar yoo xam ne ni itam dañu fay am ak tàggat ak itam ay taxaw yoo xam ne dañu koy taxawu ndongo yooyu ak itam ndaw yooyu nga xam ne itam ñoo soxla liggéey yooyu te itam nguur gi am yéene jooju ci ñoom la xew ca Ndar ma nga fa la xew itam ca Matam ak la ñu tijji ca Louga ak ca Njaareem ak ca Fatick itam loolu yëpp ay mandarga la ci ak itam ay misaal ba tey itam moom njiitu réew mi xam ne ne tey ji nag doon na ak ngoon gi nga xam ne itam ci lay wax ak yéen doon na jamono yoo xam ne nii ku nekk xam ne ne àdduna nag am na nu mu tëddee te nag mën naa am ñuy xelmeti itam daanaka loo xam ne lu mën a yokku la ci ay wàllu njëg nee na nag loolee fokk ñu am daanaka gàttandu gu ñuy gàttandu loolu ngar bu ñëwee itam bañ a dal ci suñu kaw moo waral ci wàllu càmm gi ci wàllu mbéy mi ak ci wàllu napp gi fokk ñu gën koo dooleel fokk ñu gën koo ñoŋal fokk ñu gën koo jox itam gëdd ak fonk goo xam ne ni fonkay fonk ba li nga xam ne moo doon suñu moomeelu bopp nag ñuy bañ di jéggaani lenn li loolu nag loolu buñ ci boolee yoom wàcc gi ak itam wàññi gi nga xam ne moom lañ wàññi yenn njëg yi ci wàllu diwlin ci wàllu ceeb ak ci wàllu li nga xam ne nii moom moo doon wàllu suukar waaye nag yemul foofu ndax nee na gannaaw bañ wàññee loolu ba noppi itam dafa diñ jël ay koppar jagleel ko ñi nga xam ne nii ñooy yëngatu ci mbay bi nga xam ne moo doon mbayum ceeb bi nga xam ne moom la ñuy béy fii ci suñu réew ngir gën leen a mën a dooleel ngir ñuy mën a am li ñuy wax bay dundee nee na nag loolee àdduna bu demee tëddee ni mu tëddee lay laaj itam ñuy gën di am ay pexe ñuy gën di nasal suñuy xel ñuy gën itam di am loo xam ne nii moo doon yéene ju ñuy def la ba bay dunde moom mu doon loo xam ne nii doonatul doon lépp du doon lu wér cëng lay doon ndax kat ku bëgg a moom sa bopp ku bëgg itam am doxalin woo xam ne yaa koy doxal sa bopp ci sam réew ba itam di ñu lay wommate fenn ba itam am loo xam ne nii daanaka dañ la koy gindi fokk nag yenn yoo xam ne lu mënta ñàkk la rawatina wàllu dund moom nee na loolu fokk rek mënta ñàkk fa laa budd nga mën a fexe ba mën koo si saasi nga mën koo taxawal sam réew ba kenn itam bañ la cee am jaanaka ñag buñ cey ñàggi nee na nag lii doon itam wàllu liggéey bi
ak wàllu taxawaay ci wàllu daal li lépp lu jëm ci suñu wàllu dundin daal noonu loolu moom mi ngi ciy soññ ñëpp di ci soññ itam ñi mu bokkal liggéey bi ngir loolu ñu gën cee waggar gën cee itam def suñu itte te kenn bañ a day naagal lu ni mel ndax ëpp naa def moom ba tey njiitu réew mi nee na am na loo xam ne nag di liggéey li ñuy dundee mbaa itam di liggéey mbaa nga xam ne itam mooy doon li ñuy liggéey ak itam di fexe ba di ko jëfandikoo ak di jëfandikoo li ñuy liggéey moom doon na loo xam ne ni lu jar a bàyyi xel la di fexe ba di liggéey li ñuy jëfandikoo ak di jëfandikoo li ñuy liggéey noonu loolu moom nañ ci fexe ba ku nekk rek def ko ca waaru bopp def ko sa sasu bopp bu ko defee itam ñu mën cee jàppale ku loolu nag mu doon wat goo xam ne suñu watee gaal gi noonu amaana mën nañoo yegg fa nga xam ne foofu la ñu bëgg te ñu bañ a fàttali benn yoon wàllu mbéy mi wàllu càmm gi ak wàllu napp gi ndax kat liggéey bi nga xam ne itam def nañ ko ci am na solo goo xam ne nii kenn xamul itam na nga xam ne loolu la ñu mën a jural ëllëg bu ñu xoolee rek wàllu mbéy mi lañ ci doon defoon daaw dañu ko yokk ren ndax daaw lu toll ak juróom-benn fukki milliards moom lañ ci dugaloon ren jii lu toll ak juróom-ñaar fukki milliards kon muy fukki milliards yoo xam ne itam da cee tegu ci ñaari at yi ñu génn te noonu lañ ko tege atum daaw atum ren loolu yëpp nag la muy mandargaal ak la muy wane moo di solo ak itti ji nga xam ne nii moom lañ ko jox ak itam di ci bàyyiloo xel ku nekk nee na ba tey ci wàllu fexe ba béy di dundee ñu ciy soññ ndaw ñi mu ngi ciy soññ bu baax a baax ndaw ñi di ci soññ itam jigéen ñi di ci soññ ñi nga xam ne nii ñoo doon itam jiite yenn këru liggéey yi ñuy wax secteur privé ngir lépp lu jëm ci wàllu càmm gi ak wàllu napp gi ak wàllu mbéy mi moom ñu gën koo farataal la ci yenn misaal yi nag moo di li ñuy wax ay dak mu dekk ay tool yoo xamante ne ni am nañ ci misaal ci Kër Momar Sarr am nañ ci misaal ca Mboro te li nga xam ne ni itam moom moo doon ci wàllu xëy ndaw ñi loolu mu am daanaka lim bu baree boo xam ne dafa ciy lijjanti ndax ñu ci am xëy ñu am itam loo xam ne nii bu ñuy demee ba seenu ñaq fer ñoo mën a am luñ ca jëriñoo lenn rek mu ciy misaal moo di ci diiru benn at képp lu toll ak 5 milliards am na lu ca ruuse ca la nga xam ne nii moom moo doon wàllu yooyu ñi xam ne itam ñu ngi koy liggéey ngir mën a fexe ba ndaw ñi ak itam la ñi nga xam ne itam moom lañ ci jublu ñuy mën a am yenn xëy yi loolu ba tey waxuma la koppar yi waaye nag limu lu toll ak junniy ndaw ak juróom fukk ak ñett ak li nga xam ne nii moom moo doon ñoo xam ne ay GIE la bu maanaam ay kuréel yoo xam ne dañoo boole seen doole dugal seen i koppar itam am lu ñu liggéey ay projet ngir ñu mën leen am lu ñu leen di jàppale ci wàllu koppar lu ci tolloog 22 ci GIE yooyu ak lu tolloog 800 ndaw itam am na ci taxawaay boo xam ne nii taxaw nañ ko ba ñu am itam lu ñu leen ci jàppale ci wàllu kayit ak la nga xam ne itam moom la ñu war a mën a doxale seen liggéey boobu nee na daal wàllu itam autosuffisance alimentaire wax na ko baamtu ko bu fekkente ne dañ koo bëgg a fexe ba mën koo peeg ba mën a fexe itam ba mën di béy di dundee fokk rek li mënta ñàkk mooy lii ñuy béyee fii ak itam di ko liggéeyee fii ak itam di ko ñu ko fexe ba di ko jëfandikoo fii la ñuy jëfandikoo fii itam mu doon loo xam ne nii fii ci suñu réew lay jóge nee na loolu moom itte la na la itam am na yombal goo xam ne war nañ ko cee mën a indi ndax ku bay itam war ngaa mën a am foo ko mën a yóbbu am foo xam itam fa nga ko war a mën a fexe ba mën ko faa wecceeku nee na loolu di laaj ay yoon moo waral lu tolloog 200 kilomètres ak 800 ci wàllu yoon itam mu am liggéey yoo xam ne dañ ko cee def ngir yenn dëkk yi nga xam ne dañoo xawoon itam dummóoyu ñu fexe ba ñu mën leen a gën a tijji ba ñu gën a mën a am ak lënkaloo ak itam ak jokkale goo xam ne ni day dox ci diggante yenn réew yi ba koy nekk itam foo jaayee foo ca bëj gànnaar nga mën koo yóbbu ca xolu réew ma loolu yëpp nag banque mondiale am na koppar yoo xam ne nii dugal na ko ci mu tolloog 100 milliards ak fanweer yoo xam ne nii dara taxu koo jóg ngir lu dul gën a mën a yombal lu ni mel ci wàllu yoon yi ak ci wàllu tali yi ak ci wàllu itam dem bi ak dikk bi doon na loo xam ne nii gis nañ ko am na luñ ci def am na loo xam ne itam fokk ñu gën a daanaka njaxlafa luñ ci doon def benn ñu ñaar ci ko luñ ci doon ñaar ci itam ñu ñeent ci ko ngir lii daal itam dem bi ak dikk bi daal ci yi nga xam ne ni ba sax waxuma la biir réew mi rek waaye ci bitim réew loolee ñu mën koo gën a mën a yombal ci wàllu li nga xam ne nii moom la ñuy wax PACASEN mu nekk programme mu nekk itam daanaka pàcc boo xam ne dañ koo amal ngir lépp loo xam ne nii moom moo doon cam ci wàllu mbéy mi gis nañ ko ci wàllu yenn réewu taax yi am na itam ci yenn réewu teeru yi waa réewu teex yi mbaa réewu teeru waaye itam am na ci fi nga xam ne itam moom moo doon kaw gi loolee nag lañ ci jublu moo di fexe ba lépp lu jëm ci wàllu woowu rek kenn bañ a jàmbat dara kenn itam bañ cee jooytu dara lépp itam bokk loo xam ne ni itam lu yemb lay doon loolu nag lu tolloog 400 ak fanweer ak juróom ci ay dëkku teeru yoo xam ne nii amal nañ leen taxawaay ci wàllu PACASEN googu loolu nag mu di li nga xam ne nii moo ne féetee ci yenn barab yi wala nag PACASEN ba tey ku nekk xam na ne li féete itam ci wenn réewu teeru yi ak réewu taax yi itam am na liggéey boo xam ne nii ña nga ko ci doon amal te loolu doon na loo xam ne nii lu fës la ci li nga xam ne nii moo di fexe ba yenn dëkk yi ñii am
ñi itam di tumranke lenn li di am lu ñuy jàmbat ak lu ñuy jooytu moom nee na loolu moom daf cee bëgg am taxawaay boo xam ne itam taxawaay bu gën a mën naa mandargaal di gën a sagal suñum réew la ndax kat ñëpp ñoo bokk dëkk bi ñëpp itam ñoo bokk am lenn li nga xam ne itam moo doon war a doon la ñuy war a bëgg ak la ñuy war a mën a yelloo kon nag da dul yell da dul doon xalaat ñenn ñi am lenn loo xam ne nii daanaka day doon ak jàppandal ci ñoom la ñenn ñi itam am loo xam ne itam lu ñuy tumranke la mbaa itam lu ñuy jooytu la nee na loolu moom doon na loo xam ne itam liggéey la ak waar wu ñu fas yéene song la nee na loolu ba tax na ci wàllu woowu fokk rek ñu gën cee mën a njaxlafal li nga xam ne moo leen jéego yi réew mi nag dafa am ndono loo xam ne dañ koo am mu di ak yemale ak defaroo ak itam ak njub ak li nga xam ne nii moo di fexe ba ndono lu rafet lii nga xam ne nii dañu koo jëlee te ñi fi bàyyeel réew mi ñu mën a fexe ba loolu luñ ci yokkul duñ ko ci wàññi nee na loolee nag pas-pas la ak yéen ak itte moo waral moom day dina gën a def lépp loo xam ne nii moom moo doon kéem kàttanam ngir lii doon moomeelu réewum Sénégal moom ak lii doon itam doon loo xam ne nii ay kennu réewum Sénégal la moom ñu gën koo ñoŋal gën cee am taxawaay boo xam ne nii taxawaay bu mucc ayib la nee na nag yàlla yoon woowu nga xam ne ni moom la mag ñi amal mu nekk réew moo xam ne itam réewum teraanga la réew moo xam ne itam dafa am lu ñuy noyyee bëgg ko suñum xol mu doon jàmm ji bëgg suñum réew bëgg itam li doon li koy mandargal ak di ko sagal nee na loolee mi ngi ciy soññ boppam di ci soññ ñëpp foofee nag la ndokkale ñëpp di balu ak ñëpp itam di itam wax feet bi nga xam ne itam moom la ñu dëgmal itam ñu am ko ci jàmm te itam yàgg di ko feetu loolu daal mooy kaddu yi nga xam ne nii ñoom la ñu amoon yéene doon ko tekki te itam mu nekk waxtaanu njiité réew mi. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf